Ousmane Sonko moo ma woo léegi di ma wax xibaar bi ne ma effectivement dañoo jàpp ku tudd Ndiaye Touba làmmiñu daaru xaw ma ak comment encore waa feeñal digital yi. waaw ak les responsables. léegi nag si la dama wax na nañ jël matuwaay pour ñu xool ñu leen di taxawoo parce que tamit bon comme ay militants nañ te moom xam nga gis nga ne mosut a sori militant am. dëgg la day musa rek wax ne militant nga tooñ ak nga ñàkk a tooñ nga ne si dëgg nañ la taxaw loolu moo tax mu ne nañ jël disposition yi. am na fenn fu ma doon fekk damay arrêté plateau bi dem fa mais yàlla def na alhamdulilah woo naa léegi Abdinar Ndiaye ma nga fay dem léegi incha allah pour s'enquérir de la situation. Et essayer d'apporter l'assistance dès l'interpellation comme ni ñu koy tàmmee di wax. aux concernés incha allah dinañ leen ci revenir mais avocats yi ñu ngi organiser wu pour dem fa xool ndaka lan moo xew lan moo waral arrestation bi ma gëm ni tamit dinañ respecter seen àq ak seen yelleef. parce que tamit ci état de droit lañ nekk et je pense que waruñoo taxaw di seetaan yenn yi daal. léegi nag au nom de la liberté d'expression au nom également en respect au principe de la présomption d'innocence incha allah dinañ ñu jàpp ni rek ne dañ leen a topp rek waaye waxuñu ñoo def wala defuñu. voilà loolu la waaw. mais maître nag xam naa hiérarchisation question yi moom tëm événement bi daal di koy bouleverser. waaw xaw ko perturbé waaw loolu moom moo tax sax ma xam naa ne rek damay agencement boobu laay topp rek avant ñuy dellusiwaat encore ci carte yi mais maître ngeen nekk pendant 10 ans